la samedi soirée ku dul bandi doo rendi boy yu mool yu si koñ bi yëpp dinaa leen jël. iya xale bi mool na de mais ku mu toogal nii du gelu gaay ki dugg si moom wóorul de si A wala B boy bi dinaa ko jël problème bi kay mooy ku mu toogal kii day senn ñu tey diw su ma ko doxaanee fii waa koñ bi yëpp dinañ ko yëg damay bàyyi ba jour 31 bi ma tegal boy bi parce que sëriñ bu raaxit mënul yomb dama koy jël bu neex wala mu naqare dama koy jël boy heure bii ngay dox taxawal ma ñëw boy noo tudd man boy Joola duggal si oto bi no. nii rek ngeen di def nekk si mbedd mi di dox rek ñàkk fayda ba bëgg a dee amu ngeen benn métier commissaire xoolal boy bi si kaw télé bi jàppal nga yóbbu boy heure bii foo jëm noo tudd man Mouhamed laa tudd non yow yaay borom tur bu sell bi ku tedd ki damal ñibbi baal naa la boy taxawal yow boy noo tudd Fallou Fallou sama sëriñ nga damal ñibbi baal naa la no. pourtant commissaire suñu waa koñ si suba ba léegi rasulullah lañ may woowee man su ma gisee Joola sama xol bi dafay jeex ñu lekkee ñànkata moo ñaaw di lekk ñànkata mel na kuy sol poto lu ma si gën a métti ñoom xamuñu heure añ xaaraat rek lañuy def man de sama doom xalaatuma kaa may Joola ñoo fi gën a siis heure añ ñu tëj seen bunt te ñoom sax chaque jour ñànkata la ñuy togg Oh no. xeetu Joola yi ñoo fi xeeñ ñoom duñu sangu waa paa bi moom bañ na Joola yi de xanaa dañ kaa reyal taawam grand fooy wàcci fu paa bi di wàcci lay wàcci apprenti wàccee ma buntu police man nit ki su ma ko bëggee fu kawee laa koy teg yow moom soo may bàyyi may dof ndax bëgguma keneen ku dul yow xale yu góor yi léegi amuñu benn yërmande ci jigéen ñi non man bokkuma ci ñooñu ñëpp yamuñu sama maam nee na dangaa xam ne góor bëgg na la daf lay jox carte bankam li la def ci lu la neex amul problème ñu wàcc xool place bi nu mu mel yaa ngi gis fii nu mu rafetee piscine bii ngay gis sama maam moo ko gas te sama maam dafa def ci man xam-xam waa léegi seetal ma lan moo tax sama facture courant bi seer yow danga am faru rab buy jaay glace loolu moo ko seeral heure ñibbi lekk mu jot de ñu dem xool fee booy Joolaa yow fii wóorul de na sa xel dal man duma ragal yaa booy Joolaa yow foo jëm nii loolu moo ma jaaxal yow sa wax a bëri gis nga suur combat ba 1 minute laa la may soo ñëwul wëë su ma la fekk see du baax si yow dafa mel ni xamoo ma de maa la gën a réew fuuf gën la dof gën la egg loo sombi mën naa koo naan te li ma sombi mënoo ko naan No. Alboury dangaa tiit yaa ngi lox man benn yoon laa ma sa tiit sama àdduna te dama yeewu 3 heures du matin ma xalaat ni reeruma ma tiit te yow sa wax mu ngi bëgg a bëri man chaque jour damay lekk 6 fataaya complet teg si cere 600 ak meew 400 lekk ko soog a tëdd No. te yow sa doole jépp jox na ko jigéen ñi te man dama verse ba yàqu su may wax dangaa war a noppi man sama maam su ko nit daan tooñ day bàyyi bañ mat fukk ma boole leen duma jógal fële yow doo mbër comédien nga gis nga comédien bii moo lay jommal te maa la gën a dof dangaa war a noppi góor moomul wax demal nga toog No. booy bànni deewul kaña de man di jëntuwuma la Alboury lii sa bopp bi lan la lii Oustaz Diatta moo ma ko jox pour comédien yi duñ ma yab fii benn comédien moo fi nekk te yow la
boy joola looy teg nii kii góor yaay may ma ñeex la bu jour ba duma ko may tuus nag dërëm kon ndeke joolaa nga sambukat laa la foogoon non man war naa di saraxe de saraxe dafa baax si nit bu ma gëjee saraxe xamatuma kañ la yàgg na trop sax fi sabilillah lu waay am lu waay mën non tey foog ma saraxe léegi chaque jour dinaa saraxe nit day saraxe waay mais naya bonjour may pa Colobane laa jëm Colobane passe bi 5000 la 3000 laa am bul si xalaat yeggal mu gaaw soo tourné nii nga may ma wàcce fi sabilillah lu waay am lu waay mën fi sabilillah lu waay am lu waay mën ay père sa oto bi yéex na de lii du taxi kalandoo la may ma arrêt ma wàcce muy yéen ñaari gumba yaa ngi waxtaan de may bro naka affaire yi nag baa mu ngi dox man sama kër tabax naa ba pare karo rek moo des taximan bi man ma koy jox nice tay fii dafa dox le monde part en couille. yaa ngi gis waa ji sama xaalis la ma war a jox tey fu mu jaar dina ma fay na la fay sa xaalis bu du ko may dara non lii du dëgg man gëwma loolu lii mënul nekk dëgg tey sama fayul sama xaalis ma xam ne yaay naan bul wax dara jox ma sama xaalis man mënatuma xaar sama xaalis laa soxla ba ci sëriñ bu laa xit sama xaalis bi nga ma ko jox dafa nang bu mu jëm kaw. te am na booy yu man daw jàng lay la man de xanaa 2 semaines moo ngi nii dew ma école war naa xoolaat sama bopp de mais man su ma demee est-ce que dinañ ma jox bee dantare Nestor dafa tiit de xanaa Moussa Diatta mais dinaa ko seere booy joola yaa daa ko daw jàng si école ba waa classe bi namoon nañ la booy onkal duma sa morom de mais suba dinaa ñëw booy joolaa yow daw kati jàng demal nga jëli bee dant be soxna si te nga dugul soo yoon nekk sof nga trop nii rek ngeen def di rey seen bopp salaamaaleykum Nestor bee dantare laa bëggoon wax ko si français bonjour Nestor je veux un bee dantare lan moo tax démb ñëwoo sama papa moo ñëw bagage laa yoon jàppale waxal lu leer sama tante moo am doom salaamaaleykum monsieur Diatta loo bëggoon bee dantare yow kan moo la toogloo génnal bureau bi no. asalaamaaleykum Nestor bee dantare laa bëggoon lu tax nga absenté dama feebaroon ana sa ordonnance daw ma woon hôpital sama yaay moo ne ma tëdd noppaleku demal nga woo sa parent salaamaaleykum Diatta bee laa bëggoon njaga dindil sa kab bi temps yi lay jël bee bëri na trop lu tax démb ñëwoo sama tante moo gaañu yow xanaa sa tante yi du jeex saa boo ñëwee nga ni sama tante moo gaañu gënal bureau bi si élèves yi mën nañu fen de laa ilaha illallah yow boo yow loo bëggoon sànq ba léegi yaa ngi taxaw foofu luy sa problème bee d'entrée laa bëggoon sama maam moo damm moo tax temps yëpp ñëwuma waa mais soxna si lu ma dégg lan la non pourtant du dara de sama téléphone moo am message saa waay xam naa ni daf laa rëcc waxal maa doxat rek mu jeex no. ci yàlla mu ñu sàkk ñun dañoo sonn mais xanaa sa nooyi bee fatt mais saa waay luy xeeñ yow la yaa fi doxat bu dee man la maa tey saa waay yow la nii rek nga ni def di rey meer yi sama doom bu jaaykatu masque rombe nga wool ma ko saa waay tijji frontière yi xanaa yëgoo xet bi mënuma koo tijji dafa sedd yow bu seddoon di nga sol lii bu dee loolu la maa tey yow léegi maa tey doxat lan la bu dee dangay lekke wax ma maa tey bis bi mu jënd am metti de loo wax ñun la maa tey jógeel fële nga naan maa tey saa waay soxna si yee yaa doxat waa waxal ndànk xam naa ni maa doxat kon tëjal sa gat soo naan pip ma lay siiwal moo gën si yow
yéen ñëpp laa waxal ku fi dox de baya boo mu yëkkati loxoom ñu ngi woo médecin pour mu def analyse te kuñ fi jàpp dañ la plainte. Alboury mbër bu bëri wax la wax rek lay def te lu ñàkk fayda dong lay wax comédien la mais jour combat ba nga xam ne man mëneewuma wax ay waxu lekk rek lay wax bala maa dee man benn yoon laa mos a tiit sama wuy sama ndey. eh booyee lan moo xew waxal ak man volcan Mermoz bi tàkk na. voilà soxna si pardon waay pardon dama laa soxla woon. wàññil sa ree bi dafa yaatu. wàññi naa ko. yow yaay Binta. waaw man nga doon waxal ci whatsapp bi ak facebook bi. depuis bañ xamante ne sama fi bi ma ngi tëfi dama laa gis bëgg la da nga neex ma lool. xam nga bu baax lu ma la bëgg a wax tontu ma gaaw bala maa dee. oui dégg naa la dinaa si xalaat. yow devoir boo def am 4 compo nga am 3 ak ban xel ngay xalaate. waa Binta da nga gédd gaaw nga gédd de. xaaral nag ma dem si meeting maam góor gi saaga foofu de femme yi mën muñ ñoo fa nekk. non sama boy bi dañ ko tëjee ba léegi bàyyeeguñ ko ma xalaat dafa mën tooñ ak maire yi ñoo ko dal. waaw wax nga dëgg maire Ndiago du lekk caaf Ndiago du lekk caaf Ndiago du lekk caaf sama doom man ngay waxal accinji wax dëgg nag boo joolaa sama xarit la moo daan neexal koñ bi di ma retaan loo. booy mas naa am benn gel bu réew barki Serigne Mourahid gel bu réew ma ngi noonu gel bi dafa xëy benn journée bi neexu ko xam lu mu war a def mu naan ma temps yi dama bëgg ñu bàyyante ko waa temps yi ama sentiment relation. ah bon. booy bi nee na relation neexatu ko léegi bëgganteetul après 3 jours rek ma gis ko muy estati di fêter 3 ans de relation. booy joolaa moo ma daan wétali non instant yi aw moo ko ma waxtaanal temps yi maa ngi wéet foog ma dem seeti ko. mais booy doo daw ndànk soo ma mbëkkee dama ñibbi fi nga dëkk dafa xaawa sori. père ça va non seen fii am na lu muy xeeñ de ma yow sentiroo loolu. ah ñëpp nee nañ xeeñ na kay kon xeeñ na man de xet bi moom ak miiroo. non booy yaa xeeñal fii yow am nga problème fii ceebu plastique laa ndekkee si suba ba léegi maa ngi onk. kii Serigne Mourahid prof bii moo fi gën a soof kii dafa soof quoi dafa bëgg ay interrogation loolu demul kanam de ay jàng leçon yii nii taluma ko kon yow nii nga bañee jàng bàyyil jàng nga dem def menuisier yow dama laa gën a bañ jàng yow ba nga ñëwee ba léegi sima goo sa saak bi simil sa saak bi nga génnee sa bagage benn kay moo nekk sa saak yéen xanaa mun ngeen noppi ngeen mel ni seko bu lekk kaani. asalaamaaleykum. ça va na nga def koy seet bees laa si école bi maa ngi soog a ñëw noo tudd ñappali ah ñapp laay la man de sama papa su ma tuddee woon ñappali ma nginte waat sama bopp waaw ñappali turu xaj la. ok demal nga toog merci. pour le oui 2 plus 2 égale combien 2 plus 2 22 2 plus 2 égale 22. booy joolaa yàlla xam na ni man dama laa bëgg su ma sañoon si man dong ngay yam doo nekk ak keneen. bu dee loolu kese la na sa xel dal ndax man tapet laa dama ragal jigéen. jógal ñu dugg si biir. ah yow looy def fii da ngay sàcc. booy joolaa. yow booy bandilu maa la gën a dof dama lay rey gis nga bu la gel bi jegee ba ngay dof-doflu dama lay kil. no. gis nga man fu ma neex lay dugg sàcc kenn mënu si dara
xamal loolu. yow de dootoo ko defati xanaa xamoo ni kër dëmm yi nga dugg yow matoo sax reer yow dañ lay ndekkee. booy joolaa yow kii dañuy suppu tànk yi. grand yow sa dënn bi bëri na yàpp de xanaa mbër nga. ngir yàlla baal ma dootuma ko defati. No. xep laa la may bëgguma la gisaat. booy joolaa tey kontaan naa si yow de maa la gën a kontaan tey 21h pile maa la invité fast food kon damay tardé reer doo ko def 5h. ok ba léegi baax na amul problème. looy commandé boisson wala bi lay commandé ndax ma xam lu muy saf dama koy dégg dong. wala du boisson lan mooy lu ngay wax nii man xaw ma ko de. façon wax la nii rek mais du dara ba su ko si barewul man dama jabet de. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. jaay ma mburu fukki dërëm. père mburu dafa yokk. booy joolaa sama yaay nee na nga jox ma ngeen waa liibar fëri. del nuyoo. No. ba ma la séenee ngay ñëw laa xam ne lépp moo la fi indi. te nga wax sa yaay mu fay ma sama xaalis. sama boutique bul fi duggati. ak sa kanam bu tàcc bi di mel ni bopp na. asalaamaaleykum. sama papa nee na nga jox ma weccat bi. bul ma fontoo de. xanaa du sa papa mooy mandikat bu si koñ bi. demal nga laaj kuy jaay sàngara man yoruma weccatam. way yow. grand jaay ma excellence. kon booy yow da ngay tux. après lu si sa yoon dama jaay ta noppi. non loolu bettuma parce que sa père gis naa ko mu yéeg di wàcc si étage yi mel ne élastique koo xool xam ne formation sàcc lay def. grand yee foo jëm oto bii mooy dem. No. kii sama client la sama oto lay yéeg waaju baax sa rewande yamale ko seen kër temps yëpp maa ngi lay muñal. boy maa la gën a reew de kii sama client la. rewande jarul jaay soo génnee kopp di nga gis ku la génneel pan. grand ñëwal yéeg. père maa ngi jéggalu de mais ñun demuñu dañuy doxantu rek. grand ça va. pharmacie 24 heures laay dem. yéegal mu gaaw. jël saa waay ak oto bu jigéen bi. soxna si sa tee neex na ma nga may saf ndoxum koko jaral nga ma dem ba Cocorico jënd fa haricot ak ndoxu koko naan la série koko. je t'aime au fond de mon cœur comme le poisson aime l'eau de la mer. No. mais boy bàyyi a ngi préparé le 31 décembre. waaw bu baax sax. booy yow démb gisuma la. non dañ ma ramasse ba pare di ma raxas loo douche. No. booy bi nu ma ko jéppee dellu koñ bépp jël na leen. dafay bandilu ak boppam bu bon bi lii kenn xamul dabalaa la wala nen la. dabalaa si ginaar laa ko xamee. ak yeelam yu sew yi moo gën a réew si koñ bi. moom est-ce que du paa bi mooy papaam ndax paa bi moo gën a réew si paa yi. kon paa bu réew ak booy bu réew day am nii. père loo may xoolee yow wala ba nga nekkee xale daanoo def yëfu xale. aha kay ba ma nekkee xale dama violé woon benn ginaar damay laajte baadu yow. ndax ginaar googu dabalaa bi dafa sëq dafa gudd ndax yéen ñaar seen bopp yi teg. No. non li du dégg xaaral ma daw sax balaa paa bee ñëw. SRS day buddi karaw. Pula foo jëm xetu ginaar moo fiy xeeñ. dëkk bii de képp ku am 100 000 francs par mois santal yàlla bu baax ndax liggéey amu fi maçon dong mooy liggéey maçon ne boo ñëwee ñu jël la léegi liggéey loolu ba nga dee daluñ la fay dara lu baax
musuma gis sax maçon bu am kër. Mère Binta Faye. Mère Binta Faye. dëkk localité. Mademoiselle génneel li nga yore. hey jox ma casque yi. xef bi xef laa la may su ma la gisaatee si koñ bi dinaa la coob. lagal foo yi. oh là. hey taxawal bul dem. jëlal sama numéro soo amaatee beneen téléphone nga woo ma. 70 45 39. I love you. xale yu jigéen ñi de xaas dëkk bépp ñoo ko yore ay iPhone la ñuy laal mais sama genre yi tout sax amuñu ko. moo tax it duma leen may dara ku ma si jekkul defaral la. waaw sa ñuulaay yow de këriñ bu manqué seen kër mën nañ laa boyal jëru sax ñuy sonn. wuy yóbbu na sama jon yi. oh là. hey damay génneel samay jon. taxi. yow foo jëm. Kër Massar laa jëm. yéegal c'est 3000 francs. soxna si am na fu ma la xàmmee de xanaa ngaateen nga dëkk. oui suñu dëkk man kese maa fa njool. man sama papa moo gënoon a gàtt si dëkk ba moo tax 1% lañ ko doon woowee. kon 1% mooy sa papa kooku xam naa ko. yow damaa xamul sax noo def ba njool yow ngay mel ni loosu gileem. sa montur bi rafet na de foo ko jëlee xanaa fuy sa papa di jëlee dépense. père na nga respecté sama papa de yak sa ñaawaay man tamit papa jàmbur la te sa papa gënoon a ñaaw fuuf te mère yi dañ ko doon xëccoo. te yow sa yaay nu mu ñaawee dafa am sens sax ba sa papa guddi la ko takk. ibil ma buntu bi damay wàcc yak sa oto bu bon bi jox ma sama xaalis laaloo dara yak sa gàttaay ngay mel ni 1%. moo yak sa njoolaay ngay mel ni loosu gileem yak sa loos bu gudd bii di mel ni tànku ñama la doo di ko defati. sama doom ngir yàlla del sangu man xawma kañ nga gëj a sangu yàgg na trop. oh là. démb si guddi dugg naa sa néeg fekk la ngay nelaw bu ma tijjee sa poxotaani ay mbóot yu dee laa fa fekk. man dama jaaxle ma gis yooyu yëpp tafu si miir bi gis nga yooyu dañu soxor ñemewuñ laa jege ndax sa xet yaa raw garabu yoo. no. yow tamit looy jooy man sama maam daanul sangu ngeen bëgg man ma sangu mais bu dee sa baay ma ngi sangu rek yow sangu méttiwul. yow xanaa xamoo ne jinax yu si kër gi stress dañuy dundee gis nga soo dof-dofloo ba génn si mbedd mi te sangu woo dinañ la jaawalee pasanu jinax. soxna si ibbil frontière yi booy joolaa mu ngi may rey. waa luy xeeñ fii lan la xanaa xar dafa dee nen bu nëb mooy xeeñ. Sénégal de lu waay neex def bala maa dee ñu ni booy joolaa du sangu te ñu koy wax ñépp kenn du ci sangu man ak ñoom a yem kenn moomu ma fu ma neex laay dem. booy tey koñ bi xeeñ na de nu mu demee nii nëbalkat yi ñoo fiy xeeñ ñoom duñu sangu dañ leen a war a jàpp ñoom ñépp génneel leen koñ bi. waaye lii xasaw na de xanaa oto mbalit moo romb luy xeeñ dafa mel ni podaru mbóot la de yitteel na ma. oh là. no. fils booy joolaa mu ngi si koñ bi di tambambaalu waxal waay noo ko xamee xet bu fii xeeñ moom la du sangu comme ko añee ripaas maa tey du ma neex laay def su ma neexee sangu su ma neexee du ma sangu. fête de Noël mënul am si koñ bi ndax waa koñ bi duñu sangu seen xeeñaay mu ngi may fekk ba sama kër. gis nga soo dof-dofloo ba génn si mbedd mi te sangu woo dinañ la jaawalee pasanu jinax. del sangu. no. ana ñu ko doon laaj ginaar yaa ngi ana ñu ko doon laaj ginaar 2000 boo yeexee mu jeex ginaar 2000 lay jar. grand yow looy xaar pour jënd ginaar yi lag mu jeex man Papa Noël lay xaar mu jox ma cadeau.
no, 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 no. Petit Papa Noël, quand tu descendras du ciel avec des jouets parmi. grand jëlal ginaar yi ma may la. petit papa Noël jox ma sama cadeau. dang may jox 500 000 ma jox la calpe magique bu am 10 millions. no, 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 no. yow miy joxe 10 millions looy doyee sama 500 000 xanaa 10 millions yooyu baaxul. Oh là, oh là. léegi sax yow 10 millions yooyu jël si 500 000 nga jox ma lu des. loolu mënul nekk foog nga joxe 500 000. lu ngay wax nii ay naxee mbaay la dinaa si xalaat. xaw ma calpe magique la tudd xaw ma nu mu tudd mais ku ko si moytuwul de di nga matt sa bakkan. loolu kuy xalaat sax du ko def jël 10 millions jaayee ma ko 500 000 du ma ko laalu waay. mais booy yaa ngi toog ba léegi Père Noël mu ngi joxe cadeau yi de wëtal. jëlal 1000 francs yi nga jox ma 10 000 soo demee ba seen buntu kër mu ngi foofu ma sori. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.